mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal dal leen ak jàmm mbokk yi siifur les talibé Sonko TV ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy topp di fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar. dañuy door wax nag ci mbir mu doy war mi nga xam ne jamono ji daal nañ koy nemmeeku ca diwaanu Touba Mbacké ca yoonu Daarul Moxti maanaam ca Daarul Xuddus mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la mu di rek foofee ca yoonu Daarul Moxti boobee diggante Madiana Daarul Moxti mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la mu di rek benn immeuble boo xam ne dafa daal di daanu bu nekkoon en chantier yoo xam ne nag jamono ji la fa nekkoon ci ay maçon daal nay bari lool moom immeuble boobee nag ñu nemeeku rek mu daal di mabbu daanu maçon ya nekk ca suuf nag ñi nga xam ne ñoo di waa sapeur pompier ñoom nag jamono ji ña nga fa nag di jeqi maanaam daal di sulli ngir rek mën a daal di am rek ñi nga xam ne ñoo fa daal di nekk jamono ji nag nombre bi nga xam daal nañ ko jot ci résultat mu di rek 2 personnes yoo xam daal nañ leen retrouver waaye finalement dañoo daal di faatu mu nekk lu méttee métti xew nag ca yoonu Daarul Moxti ca diwaanu Touba Mbacké mu nekk lu métti te doy war mu di rek benn immeuble boo xam ne wax nañ ne ab l'hôpital la woon nekk en chantier waaye nag mu mel ni finalement ñu wax ne sax liggéey ba nga xam ne moom lañ ko liggéey moo baaxul benn yoon ñuy wax ne rek borom kër googee borom chantier boobee daal nay joxe woon rek xaalis bu doy sëkk jamono ji nag waaye itam ñu jël ko rek daal di koy liggéey ci anam boo xam ne anam bu jaarul yoon la tax nag mu daal di daanu muy affrontement bu méttee métti ñu daal di koy nemmeeku foofee jamono ji ñi nga xam ne ñoo di waa sapeur pompier ñoom nag ña ngay wéyal li nga xam ne moo di seen ab liggéey jëm ca mbir ma ngir rek mën a daal di gën a am lenn ci ay résultats foofee ca bâtiment boobee mu mel rek ña ngay daal di yor seeni caterpillar ngir rek mën a daal di retrouver nit ñi nga xam ne jamono ji ñoo nekkoon ci biir immeuble boobee doon rax bâtiment boobee mu nekk lu méttee métti te doy war jamono jile ñu daal di koy nemmeeku ca diwaanu Touba quartier yoonu Darul Moxti mu nekk lu méttee métti jamono ji nag ñu koy topp rek di xaar lan mooy daal di tukkee foofee maanaam yan résultat lañ fay daal di am jamono ji ñu ñaan rek jàmm njëkk fa li nga xam ne moo jot a gën daal di faatu mu yem ca ñi ci des bu munta ñàkk ñu jële ci ay blessure loolu lañ leen di ñaanal di leen ñaan ngeen way topp ñu ci Talibé Sonko TV nistut di kàtt gi ci yeneen xabaar jaa ngeen jëf.